asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu mbokk yi nuyu naa leen yéen ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam di muslu d'abord ci seytaane bàyyi par auzu billahi min sheytaani rajim di tàmbale kii bi ci sant yàlla bu baax d'abord ci lim ñu may ñu dajawaat ci weeru koor bu sell bi Moussa Mbodé nuyu naa la mon frère baxaw baax donc le temps mbokk yi dugg si image yu effectivement image yu bi may wax sànq mooy Cheikh Tidiane Ndiaye leader imam bi ñu convoqué yarul salaamaaleykum salaam Ismaïla Ba donc le temps mbokk yi gën a dugg ci ñu commencé live bi ça du ñu raté lu bëri donc nuyu profité nuyu sama gars yi ñoom Adja Khady Ndour Khady na mën naa la Moussa Sall Al Makhtar Daha ne nuyu yéen ñëpp sama gars yi Samba Cheikh Cissé maa ngi gis sa poste yi macha allah très pertinent Abdoulaye Gueye donc le temps gars yi dugg si xam naa war nañu mën démarrer après bon ñoom ñu dabe quoi donc li ma doon wax mooy wax dëgg yàlla tey bi ma gisee image yu Ousmane Ndaw image yu ñu wane benn vidéo imaamu Léona Niassène bi ñu convoqué ko mu nekk mag vraiment Bignona ville ñu convoqué ko te mu wóor leen dafa wooroon journée bi dafa woor mag la mu war a déplacé wu dem ba ci kii parce que nguur gi moo ko woo wala représentant nguur gi ñoo ko convoqué parce que liñ koy reproché mooy Lord Beg xam nga liñ koy reproché mooy dafa jalgati seen couvre-feu boobu noonu dafa jalgati seen whatever confinement bi nga xam ne dañ ko teg si nit yi te depuis le début ñuy wax ni ñun dañ ci am problème depuis le début man wax naa leen ni benn instant toppandoo tubaab yi la rek wala di déglu dictature tubaab yi salimata xam nga waaw bon il paraît bon xale kii moo ngi naan salimata moo ngi préciser naan c'était pas l'imam c'était le xalif mais bon information yi ma jot mooy que imam bi la ñu convoqué après xalif bi accompagné ko toldo n'est-ce pas imam bi la ñu convoqué après xalif bi ànd ci donc loolu la ñu ma wax que comme jox ma comme information di defe naa make na sense donc li ma doon wax mooy dafa mel ni benn instant li tubaab yi def rek dañ koy copier ñu def ko xam nga ñoom ni ñuy confiné woo ñun ñu jël ko def ko xam nga du ñu xool ñun buba du ñu xool suñuy réalité lan la moo ñu utale ak ñoom côté alal côté mën a gérer ce peuple côté sa psychologie peuple côté ay ci fànn yu bëri lan moo ñu uteeg tubaab yi est-ce que ñoom exactement ni ñu war a defee lépp bon bien que virus bi dafay imposer moom ay réalité am mais nag quand même ku nekk da ngay xool ni nga koy wëree ndomba nga basé wu ci yow sa environnement lan la say nit nan la ñuy xalaatee say nit lan la ñu am comme outil yoo xam ne mën na leen permettre par exemple ñu mën ko xeexee mënoo perdre de vue ces réalités là xam nga ñun ay sénégalais lañu te wallahi Sénégal bu du woon l'islam wala du ma resal l'islam kese suñu mbokk chrétiens yi tamit noonu la ñu mel mooy bu dul woon gëm di sóoraale yàlla tout le temps am na ay dérapage yu am mais doon na yées li am Sénégal nañu dociler benn instant li leen di teg ay yu kenn xamul ñu koy nangu nga gis yeneen dëkk yi nga xam ne ñoom faale wuñu kii mais bu explosé toujours dafay catastrophique xam nga dafay catastrophique donc diine bi le sacré dafa jouer benn rôle bu
bu am solo si Sénégal par rapport ak lii équilibré souvent xalif yi bu ñu joxee ndigal gars yi nañ ko topp dinañu au moins exécuter yenn ordre yeeg yooyu donc loolu di nekk loo xam ne bon quelque part sauvé nañu ci lu bëri ci yenn fitna yi surtout côté fitna parce que tamit rasulullah salaam dafa ne fitna moom nañ def tout pour di ko éviter lépp luy indi fitna wala luy yee fitna right mais lii am nii la lay traduire rek mooy échec u Macky Sall xam nga depuis le début lan la ñu remarqué d'abord c'était les jeunes ak policiers yi c'était des jeunes ku nekk ñoom par rapport ak benn paradigme la ñuy demee ay jeunes la ñu ñoom li ñuy demee mooy waaw gars yi ñu déconné ji xam nga gars yi mais li ci am solo mooy y a une désobéissance civile bu fi am xam nga boo xam ni dafa mel ni rek ci misaal nga am sa kër am say doom nga am say doom après sa morom am këram am ay doomam bon benn kër A borom kër gi nekk ak ay doomam ak benn ba kër B borom kër gi ak ay doomam famille am léegi kër A moom bu yeewoo doom yi dañ koy gis mu nekk ci lu kenn xamul booy yi dañ koy gis mu bañ a respecter seen yaay xale yi dañ koy gis muy bu tegee ay charte ci kër gi moom moo koy njëkk a jalgati xale yi di gis muy def musiba bu nekk xam nga xale yi gis ko beneen kër gi kër bee bi moom dañu gis ni góor gi moom borom kër gi moom lépp lay respecté lépp luy li nga xam ni moom devoir la vis-à-vis de famille am moom daf koy respecté léegi nag borom kër A bi toog di am mu koy jaaxal quoi moom qui se pose la question mais pourquoi yéen mel sama doom yi melu leen ni les enfants de la famille B ah wala la famille B de manière générale ah pourquoi melu leen noonu pourquoi yéen ngeen indiscipliné mais ci góor gi moom day fàttali ne ci moom la par rapport ak xale yi bu ñu kiyee noonu mais xale yi comme ni ma ko waxee keroog yaa leen joxul li ñu moom li ñu war a kii yaa leen joxul système programme scolaire bi war ci ñoom ñi leen di jàngal mooy professeurs yi chaque jour yaa leen di fitnaal dañoo am ay famille chaque jour am na lu manqué fayoo leen seen salaire wala chaque fois yaa ngi leen di fitnaal te ñoom dañoo war a am amour ci jàngale bi xam nga dafa war a nekk passion ci ñoom mais non doo def loolu xam nga li ngay def mooy beneen par rapport ak nag mag ñi tamit mag ñi xam nga keroog maa ngi leen koy wax naa leen naan pyramide de Maslow maa ngi leen di wax pyramide de Maslow ak pyramide di ko comparer ak la pyramide de yonent yàlla Ibrahim surtout Ibrahim mooy duwaawam boobu mu defoon pour bi mu bàyyee Haajara ak kii bi mu leen bàyyee fële Makka xam nga mu ne yàlla bàyyi naa sama njaboot ci kii désert bi ci benn près de la mosquée sacrée xam nga rabbana inni askantu min zurriyati bi waadin gayri zi zar'in inda baytika al muharrami mu ne rabbana li yuqimu salata fa aj'al af'idatan min annaasi xam nga mu ne taxwi ilayhim wa arzuqhum min al thamarati la'allahum yashkuruna n'est-ce pas mu ne yaa Allah bàyyi naa sama famille j'ai établi une partie de ma descendance mu ne ci benn vallée boo xam ne abur agriculture li muy symboliser mooy une vallée déserte c'était kii bi Makka mu ne près de ta maison sacrée mais nag fii bon comme li ma leen waxoon keroog moom dafa juutal la pyramide de Maslow dafa commencé besoin physiologique yi après di dem naan bon association ak yooyu ba après bon Maslow après dafa kii bon finalement avant muy dee dafa changé ci kaw mu def fa ay besoins spirituels Ibrahim moom dafa alayhi salaam dafa changé daf ko flip daf ko juutal moom il a commencé par les besoins spirituels xam nga parce que dafa ne afin qu'ils accomplissent la salade mu ne après mu ne lan fait donc que se penche vers eux les cœurs d'une partie des gens mooy waa Jurhum bi ñuy ñëw mu ne fait que une partie des gens seen cœurs yi donc mooy association bi xam nga après nag mu soog a ni nag et nourrit-les de fruits
mooy besoin physiologique yeeg yooyu loolu lay symboliser. léegi nag bon dañu gis ni bële dama newoon pyramide de Maslow bi pyramide Ibrahim moo gën tax mais tey defe naa dañu combiner ñaari par rapport ak li xew par rapport ak imam yi wala mag ñi quoi mag ñi par rapport ak seen paradigme ñoom xam nga da ngay gis ni Ibrahim yonent yàlla Ibrahim yëkkatee mu jiite les besoins spirituels moom la jiite mais moo ëpp solo quoi moom la ñaan bi doigt bi loolu la ko njëkk kii parce que déjà ci vallée boo xam ne ci benn ci kii près de la maison sacrée la ko bàyyi xam nga déjà environnement bi dafa sacré dafa sell ah ensuite mu commencé les besoins spirituels léegi Maslow tamit léegi nag dañuy xool physically bu ñu xoolee pyramide bi besoins spirituels yooyu la teg ci kaw donc Ibrahima verbalement moom dafa ñëw ni théoriquement teg na besoin bon ci doigt bi loolu la def mais que léegi ñun ñu donc li ma bëgg wax mooy bu ñu comprendrewul ne mag ñi xale yee ni ñuy bëggee ay fo ni nga doon bëggee football bi nga ba nga ci tollee ni nga doon bëggee ay rap bi nga ci tollee booy gën di gën nekk mag looy gën nekk mag yow sa xel ci lenn rek lay orienté wu mooy besoin spirituel yi mooy yàlla mag yi normal bokk laa wax loolu rek lay orienté wu loolu rek lay am plaisir doo am plaisir ci leneen lu dul jaamu ji yàlla booy Sénégal bokk loolu moo fa gën a da ngay gis sax tubaab yi ñoom benn instant il se cherche dañu dem ba nekk mag mais malheureusement il faut ñu jënd ay bateau commencé dem ay croisière commencé di daan way damay war commencé dem visiter monde bi parce que quelque part duñu xam ne moment boobu noonu ci seen àdduna mais besoin spirituel yi nga war a satisfaire donc bu ñu gisee benn imam wax dëgg yàlla mu jaral ko julli bi nag mu ne damay défier mbir yi dama ko leen défier mais il faut ma julli ci kooku mënoo ko di ko convoquer da nga war a waxtaan ak moom quoi parce que paradigme am la moo fa nekk yan programme ñoo nekk ci subconscient au moment boobu à son âge ban programme moom yi ñu doon caaxaan yëre yu rafet yooyu dépassé na loolu ay affaire adduna bi daf koy parce que léegi leneen lay gis surtout imam yi laay wax ñi nga xam ni dañoo connecté wu ak boromi kër yi nga xam dañoo connecté wu ci religion yi xam nga peut-être seen passé whatever xam nga mën nañ kii dunia bi et tout mais moment bi ñuy toll ñooñu yow bu fekkee ni président nga amoo conseiller yu lay conseiller ni non mag ñi dialogue la da ngay waxtaan ak ñoom mais doo leen imposer yenn yi surtout ñi nga xam ne ay religieux lañu ah bu nekkee nag amoo ay argument pour les convaincre ah mënoo leen expliquer problème bi lan la exactement danger bi nekk ci kii bi bu nekkee mënoo leen ko expliquer mais tu n'es pas qualifié pour diriger ñu loolu lay signifier yow Macky Sall qualifié wu pour diriger Sénégalais yi pourquoi parce que yow ba tey ñëpp ñii ñaa ngi jaar nii ñii jaar na la ñii jëngu fale ñii nga bàyyi ñii julli nga bàyyi ñii nga convoqué leen déjà au début Touba julli nañu mais convoqué woo leen xam nga convoqué woo leen pourquoi convoqué woo leen ba pare nga convoqué Léona Niassène mais pour jaxase Sénégalais yi la te taalibe yi nañ def attention bu baax ci loolu bu ñu tombé ci piège bi xam nga pourquoi man ma ñeme xalaatee noonu mais mooy le cas Imam Ndao tooñ nañ ko tuumaal ko tëj ko indil ko problème fan la mujjewul fenn liñ ko doon tuumaal lépp ay fen la mujjewul fenn nga xam ne ñi ay saay-saay lañu lu tax ñu war a jàpp benn imam rek tëj ko noonu mais parce que am na beneen agenda bu nekk ci ginnaaw agenda boobu mooy daw ba léegi wax naa la il se cache dans la lumière chaque jour ma répété leen ko ils se cachent dans la lumière ils sont avec nous nekk ñu dañu nekk imam dinañ nekk lu nekk ay président dañ nekk lu nekk fekk ñoom dajaal bi franc-maçon yi la ñuy liggéeyal waaw moom la ñuy préparé ñëw xam nga ils sont là avec nous nag mais seeni agenda yooyu bu ñu basé woo ci kaawu Imam Ndao rek buñ ci xoolee rek parce que je me rappelle Imam Ndao man biñ ko téyee ay ñoom boy Karim Xurum Xaax ñëw way grand kii kan la nga ma expliqué leen ne leen parce que loolu moo tax ñoom déjà bon loolu laa expliqué pour ñu jàppale Imam Ndao xam nga foofu la déparé quoi nañ leen ko tegal xam nga parce que lan la automatiquement dama dem YouTube ma xool ma déglu góor gi discours am
non c'est ben imam boo xam ne il te parle de réalité qui nous sa géopolitique ah il te parle de nouvel ordre mondial ma ne non mais attendez dafa mel ni rek ñoom Fatou Diom ah ñooñu dañ leen di invité ci plateau de télé français yi ah parce que seen discours na ñëpp tolloo ñoo kii leen Sénégal africain yi di tàccu mais benn Kémi Séba doo leen gis ci plateau yooyu ah soxna Fatima nuyu naa la bu baax ñoom Kémi Séba doo leen gis ci plateau yooyu pourquoi discours bi la bi nga xam ni dafa mel ni pour ngeen comprendre mais sëñ Touba bi ñu ko jàppee Gabon mais tëjuñu ko jàpp ko tëj ràpp jël ay chaîne non xam nga lañ doon bañ bu mu wax ak kenn bu mu nekk en contact ak kenn xam nga mooy seen problème bi ñoom non warul créer ay yeneen Maam Cheikh Ibra Fall il faut l'isoler Ibn Taymiyya rahimahullah c'était la même chose par rapport ak bindam xam nga lañ jël na whatever mais bu leen ko jox bic ak feuille loolu laa koy tuddee suñu langue ñun maanaam xalima encre ak papier bu mu bindee Ibn Taymiyya c'était ça aussi donc ñi nga xam ni dañuy yor benn discours bi nga xam ni mën na kii ay nit ce discours là bi nga xam ni dafay installé wu ci subconscient dafay rajaxe subconscient programme yu bon yëpp mu raxas leen muy yenn saa yi discours identitaire boobu par rapport ak panafricaniste yeeg yooyu ñoom bëgguñu ko dégg te ñoom dañu xam nañ ñan ñoo ko yor ak ñan ñoo ko yorul xam nañ ñan ñoo ko yor ak ñan ñoo ko yorul donc dafa mel ni tey jii ma jox la benn exemple pour jeunes yi ngeen comprendre quoi fi may wax la américain bi ñëwee rab bi commencé nationalisme bi commencé ay ñoom public enemy ñëw commencé casse di indi ay problème public enemy yenn gars yi ay ñoom ex-clan fii di waxi benn afrocentricité benn bu ñu doon avancé ñenn ñëw commencé yee waa ghetto bi mais qu'est-ce qu'ils ont fait ñu dem jàppale ñi nga xam ne ñoom la ñu gars yi gën a fan Sénégal par exemple moment yi ñoom ñu dem jàppale ñoom Snoop Dogg jàppale ñoom Dr Dre ay benn juve Jerry Hall ñëw gérer leen ñoom Ice Cube fekk ñooñu ay gangster lañu dañoo saaga jigéen ñi xam nga loolu c'était lan pour tuer le mouvement hip hop pour li ci conscient li nga xam ne dafay changer mind loolu ñu pour ñu kii ko pour ñu génne ko ci léegi nag ñuy gën a may ñële alal ñoom moom télé ak rajo yi gën a may ñële pouvoir pour ñoom seen discours gën a jàll mais malheureusement yàlla nag nattu leen mu am benn waay boo xam ne day kii gangster mais discours am dafa grave bay Tupac bi mu fëlee mais jaxase carte gi yàq seen programme complètement parce que Tupac dafay thug life mais thug bi déjà T bi HUG lépp dafa am lu muy signifier par rapport ak engagement am moom affaire Black Panther yeeg yooyu lay kii bu rajaxe carte gi donc kooku dañ koy yàgg tëj prison di ko tëj xaw ma ñaata yoon di ko accuser ay viol di ko ñaata yoon après lan la ñu encouragé gars yi ñoom Orlando Anderson gars yi ñoom ñu rey ko xam nga mais lan mooy Tupac mooy affaire bi ci moyen bi li muy indi li mu mën a changer ci paradigme yi xam nga ni mu mën a indi paradigme shift boobu mu mën a provoquer loolu mooy problème bi xam nga loolu ñooñu noonu dañ leen di éliminer donc Imam Ndao quelque part c'était ça moom bi ma ko déggee tak bu wax laa ne ñoom boy Karim Xurum Xax ñoo ne grand kii kàlla may leen boy jàppal leen paa bi bon bien que am na sax benn grand ci biir dafa dem ba ci biir naan waaye indil ma beneen discours boo xam ni dafa tax ma waxaat ñoom Karim may leen def leen attention parce que am na lu ñu ma wax est-ce que paa bi bon ma xaw a douter donc loolu amoon na ci et tout après nag mais quand même je me suis ressaisi bon loolu c'était pendant un tournoi ñoom Sanu Jaxate xam nañu ak ñoom Zigzag xam nga donc Omar Sarr donc c'était parce que déglul discours bi rek dafa yomb déglul discours bi mais léegi nag par rapport ak li xewa mais léegi Imam Ndao fan la mujjee Imam Ndao mujjewul fenn donc ñoom xoolal li xew ni tey problème bi du jàpp ay kii leewoon nañu seen vraiment jaxase sénégalais yi jaar ci diine bi la parce que bu ñu bàyyee ñii julli ñii ñu jàpp leen yóbbu leen prison mais y a un problème gis naa waa Madina Gounass sama mbokk yi Haalpulaar yi mi yiibe Madina Gounass mais gis naa kii bi xaw ma nag image yi mais j'ai l'impression que image yu bees la mais loolu jaxase sénégalais yi la tamit xam nga jaxase sénégalais yi la day bàyyi ñii kii convoqué imam bële te ku gën a faible souvent nga am moyen de talibé benn par rapport aux autres souvent yow la ñuy indil problème xam nga donc pour que sénégalais yeewu ne am na benn agenda bu maléfique bu nekk ci lii daw présentement Macky Sall nag encore une fois bu ko nit ñi désobéir à ce point désobéissance bi am ni li am moom li ñuy woowee ñoom indiscipline li am wane na ni Macky Sall
mënatoo nekk président léegi nag gis naa ni il paraît sànq lire naa ko laa benn Google gars yi ne wey Macky Sall dàq na dafa dàq kiyam dafa dàq son frère laa xaw ma mais Macky Sall il faut moom mu comprendre une réalité mooy bu yàgg la disqualifié quoi bu yàgg lañ ko disqualifié amul lu muy def parce que lii moment bii nii ay woo gars yi ñu ñëw campagne bi jot na yee grand bay maa ngi lay nuyu campagne bi jot na campagne électorale moo ngi waaye moom ci campagne électorale la nekk parce que day profiter ci Covid bi pour déjà il commence à battre campagne Macky Sall loolu yëpp c'est dans ce cadre là xam nga li muy dàq fii peut-être sax dina dàq ñeneen peut-être peut-être comme ça peut-être dina am yeneen surprise on sait jamais gorom bi la ñu wax gorom bi la ñu wax gorom bi la dàq mooy donc yooyu yëpp on ne sait pas l'essentiel même ku mu mënta dàq ak lu mën a def xam leen nañu xam ne rek c'est par rapport ak 2024 mooy problème am instant bi il est en train de remuer ciel et terre pour que mu mën a toogaat 2024 policiers yi wax naa leen ko keroog waaw Ousmane naa la woo incha allah léegi policiers yi wax naa leen ko keroog xoqatal bi yëpp xam nga la y a un agenda derrière pour que gars yi bu demee fa nit ñi ragal policiers yi parce que policiers yi du ñëpp nag mais da ngay sentir ne am na si ñoo xam ne dañ leen a jox comme mission ne leen mais dee leen xoolal créer leen Gestapo li mu daan def créer indi leen terreur xam nga semer un peu la terreur pour que gars yi ragal leen quoi parce que yi ñuy def noonu xoolal tellement de crimes impunis tellement de dérapage impunis ba xoolal mujjul fenn policiers yooyu noonu mujjul fenn et puis fit bi ñuy demee ak kii bi gis benn jigéen policière taxaw di dóoraate mais comment man jàpp kër benn imam di dóoraate foofu dugg kër imam di provoquer quoi dugg kër imam di dóoraate donc qu'est-ce qui se passe lan moo xew ñoom lan mooy seen agenda en ce moment précis loolu la te agenda bi yomb na comprendre waa ji premièrement day intimidation xam nga par policiers yi deuxièmement ñoo ngi jéem a diviser pour mieux régner xam nga diviser dañu bëgg a jaar ci bàyyi ñi diviser pour mieux régner fin règne effectivement comme ni ko Youssouf Diouf waxee fin règne la Macky Sall nekk te xam na ko moo tax nelawul instant bi dafay comme dañu gis un amas d'erreurs quoi xam nga chaque instant moo ngi def ay erreurs yoo xam ne qui vont effectivement lui coûter très cher parce que affaire yaa ngi tegaloo bombe à retardement la instant bi xam nga affaire bu exploser si kawam rek mu am problème léegi pour revenir ci imam bi mooy wax dëgg yàlla sénégalais yi bon imam yi tamit man de bu ma amee ay kilifa lañu mooy bon nañu xool am na yoo xam ne tamit suba nañ xalaat suba tamit quoi suba bu ñu xool par rapport ak Macky Sall bu ñu réagir par rapport ak Macky Sall nañu xool par rapport ak ñoom bu ñu défier par exemple yenn kii après lan mooy nekk conséquences yi bu benn président bu baax amee fekk opposition bi ay saay-saay lañu donc mën nañ manipuler loolu wala yooyu lu nekk da ngay xool conséquences yi ëllëg lan lay indi comme conséquence mooy déjà sénégalais yi dañ leen war a jàngal ñuy obéir loi dañ ko war a jàngal quoi jàngal bi mooy même bu nekkee obéiruñu moment mais ñoo leen quand même booy gars yi li may def nii du yoon maa ngi def nii mais li may def du yoon instant maa ngi def de mais li may def du yoon xam nga il faut ñu parce que système bi moo ko imposé parce que ñun am nañu ay moyens xool leen imam bi xaw ma ndax seetlu ngeen dara ci image bi biñ koy yóbbu moo ngi sol masque am dafa sol masque donc ñëwul pour dafa bëgg bouleverser non ñëw pour bouleverser dafa ñëw sol masque am donc kooku au moins am na lu mu bëgg respecter quand même c'est que juste sama diggante ak yàlla kenn du ci dugg man pour man loolu mooy mentalité bu loolu mooy kii bi mu demee moyen bi mu demee quoi mooy kenn du dugg diggante ak boromam xam nga peut-être moom il sent ñoom sama maître Diouf Mamour xam nañ li may wax lan la xam nga boo nekkee da nga tàmm julli juma boo tàmmee julli ji juma wallahi boo julli jiwul mais vide boobu kenn mën la expliquer lan la kenn mën la expliquer boobu vide waxuma la sax mag ñi de jeunes yi sax boo nekkee jeune boo ko tàmmee julli ji ñëw julli ji woo nga jullee sa kër mais day mel ni julli woo xam nga donc bu ñu ñëwee ñu xoole baax l'imam là mais au moins jéem na respecté tuuti quand même am na si au moins seen côté ci mbedd mi jox leen mais néegu yàlla bi moom da ngeen may bàyyi ma julli léegi nag dañoo sësul pourquoi sësuñu mooy mais masque sol na masque am xam nañ ni fépp ci adduna bi
fépp ci àdduna bi benn une certaine distance boo ko bàyyee bu ñu ko bàyyee di affaire bi y a pas de risque quoi ñu sol masque ba pare ñu respecte 6 feet yi nga xam ne moom moo war a mooy séparer nit ñi ah loolu c'est démontré que ameen affaire bi dinañ mën a protéger wu te gis nañ ci àdduna bi ah ñeneen def ko gis nañu ay côté Asie ñu def ko gis nañu waa Makka gis nañ ñëpp di ko def donc pourquoi ñu war a mënuñu au moins conseiller loolu nit ñi ne ah mais dem leen julli ji boo leen bëggee julli ji mais quand même respecte leen lii ak parce que anyway même nit yooyu di julli ji mais ci suba ci bëccëg bi ñoo ngi ci marché yi di buuxante pourquoi ñuy buuxante parce que amaloo loolu régler seen problème il faut ñu lekk il faut ñu naan il faut ñu dem ci marché bi nooy régler seen problème amoo solution pour seen problème léegi nag nga bàyyi leen ñoom affaire lekk bi maintenant léegi nag ñoom beneen lekk bi nga xam parce que ñaari lekk moo am dafa am lekk buy jóge ci biir bi mais am beneen lekk boo xam ne spirituel la nit ki nag ñaari lekk yi la soxla surtout bu spirituel bi donc moom bu demee lekk ba pare bu kii bi nga ne ko ok booy lekk bi dem sa biir bi lekk boobu après ci cabinet bi lay dem quoi ci douche bi lay mujjee right boobu fa lay mujjee peut-être lenn dina dem ci métabolisme bi pour nit ki dund ak yooyu ok mais bon c'est lié bien sûr parce que dina indi ay énergie ak yooyu mais lekk spirituel bi moom fi muy dem ñun métti wuñ ko parce que moom moo tax ñu nekk nit parce que tellement dafa am solo léegi nag nga ni gars yi dem leen ci marché yi pour satisfaire besoin yooyu noonu pour gérer lekk bi nga xam ni physiquement moom moo lay téye mooy ceeb beeg maafe beeg kii bi yooyu dem leen ngeen gérer la parce que il faut ngeen lekk comprendre naa leen dem leen léegi nag bële mais am na mag yoo xam ne ñoom dañ ko soxla donc utal leen un plan toogal nga waxtaan ak ñoom ñi nga xam ne ñoom ngay yónni ñoom ngay yónni ñuy jàppi ñu leen di jàppi fu nekk am nga fa ay représentant parce que li fay am ay problème la fu nekk am nga fa représentant pourquoi représentant joxoo ay mood ñoom ñu toog di waxtaan ak kii pourquoi Macky Sall yow bi lay kii lan moo tax nan nga def ba nekk président noo def ba nekk président Macky Sall mais c'est juste parce que da ngaa teel a jóg tu as l'expérience quoi du terrain pourquoi parce que c'est juste que yaa njëkk a jóg gars yi dem dans tous les coins et recoins du Sénégal dugg nga fa nee nga fa Naam Dramé fexe ba kii loolu moo tax bon après bien que deuxième tour la moo tax nga am li nga am loolu moo tax parce que am proximité boobu amoon nga ko yow ak population yi donc xam nga li xew dooma ni nag waaye dañ laa door ay gris-gris da ngaa nekk président rek après automatiquement sa mind changé xamatoo la non c'est pas possible loolu c'est pas vrai mais xam nga Sénégal parce que dugg nga kii loolu moo tax nga falu donc ci biir foofu nag ñi nga doon waxal ñi nga demoon rencontre say cible pour ñu kii la say cible yi nga amoon cible yi taxoon tey nga xam ne diw laa war a waxal parce que am na influence comment ça se fait que léegi yow mënatoo dellu nga yónnee ci diw boobu même bu fekkee président nga pourquoi tu le fais pas Macky Sall mais c'est parce que tout simplement affaire yi daf laa ëpp doole wala dafa nekk ay ordre da ngay recevoir ay ordre ci nasaraan si yoo xam ni bon par rapport seen agenda yi am na nu mu demee wala cuune nga wala nga cuune rek nga nekk un cuune au paroxysme au paroxysme n'est-ce pas léegi bu ñu xoolee tey li xew jandeer aussi point boobu il faut ñu wax jandeer tey jandeer la n'est-ce pas raay ñu gis ni gars yi dañoo dem ba di xeex quoi xeex parce que nee nañu am na kii ñu war a confiner nit yi mais gars yi dressé wu taxaw parce que mais bu la neex nga tuddee indiscipline entre guillemets mais pourquoi nit ñi di réagir noonu instant bi c'est la question qu'il faut se poser Macky Sall mënoo gérer kër gi c'est pas possible instant bi c'est fini pour toi quoi qui n'est pas qualifié pour gérer kër gi fépp xoolal ça explose de partout il y a des problèmes boy yi ñoo ngi daxandeeg policiers yi yéen ba pare yéen nag bi gën a bon sax yéen a ko def yéen moom ay sàcc ngeen te sàcc yoo xam ni man xaw ma ay lan moo nekk seen biir xol yi quoi man je comprends pas da ngay gis ay député yoo xam ne nga am salaire député nga ama ba pare ngay def ay faux billets quoi mais foqale mais mënuma comprendre nit foqale à ce point quoi te yàgg ngeen ci faux billets yi anyway yéen da ngeen di ñëw affaire ceeb ak diwlin ngeen di nax nit yi gis benn maire ndeysaan benn maire xoolal mu wóor la ni kii te bu benn ay maire ay jigéen mu wóor la ni ñii amuñu lu ñu lekk mais nga nax leen quoi nga nax leen ngay leen non am nañu 1000 milliards nañu kii mais nga nax leen quoi nax leen ay xale nga tas seen yaakaar quoi ay pas ay xam nga tas seen yaakaar et ça dérange même pas
nan nga mën a yéen wallahi vous n'êtes pas qualifié pour diriger ce pays là Macky Sall ak ñi nekk fii tey système bi man nag kaali ma wax leen benn affaire man loolu moo may boole ak yéen say gars yi loolu tamit il faut ma leeral ko il faut ma leeral ko man dama naan chaque fois li ñuy wax mooy ñun mooy ce qui s'est réellement passé Sénégal mooy depuis 1960 mooy nous avons remplacé le PS par un autre PS qui s'appelle PDS et nous avons remplacé le PDS par un autre PDS qui s'appelle APR je vous l'avais dit right léegi nag est-il question de remplacer l'APR par un autre APR qui va s'appeler whatever xam nga kan mooy ñëw right moo tax ñun nous devons que de surveiller parce que man loolu laa benn saa yi gars yi dañ ma jéppi par exemple bu ma dalee si ay Pape Alé Niang whatever gars yi ñëw naan non pourtant daf ñuy xeexal non ma leen gars man instant bi Souleymane Jules Diop ak kii ak ñeneen ñaa ñoo tax wóoluwuma kenn laa wóoluwul amu fi taxaw di wax de non daf parce que tamit wax ji yëpp lan la bon bien que lii benn parenthèse wax ji yëpp lan la mooy gars yi li ñuy wax yëpp nag li ñuy wax di kaas yëpp gars yi ñoo ngi seen website yi ñoo ngi ci am Google moo ngi leen ciy fay ci seen website yi gars yi ñoo ngi génne ay livre di ko jaay ba pare gars yi am nañu ay mécènes yu leen di financer pas ci gouvernement parce que dañu naan non jëluma xaalis gouvernement bi mais opposition bi am na ku leen di financer comme Moustapha Niass ni mu daan financer Souleymane Jules Diop mu nekk ci kaaw bi di taxawaalu du liggéey du def dara am salaire am Karim du naa la comprendre nga même scénario même chose moo am il faut ñu bàyyi xel ci loolu gars yi ñoo ngi job money ci suuf ñoo ngi liggéey comprendre nga casse léegi pourquoi parce que la dénonciation mais benn marchandise la buy jar Sénégal instant bi dénonciation marchandise la buy jar Sénégal les gens seeni naqar boo leen ko waxalee automatiquement ils sont soulagés pourquoi ils sont soulagés sénégalais pourquoi ñuy dégg loolu pourquoi politiciens yi leen yàgg a nax ah c'est des questions qu'il faut se poser ñuy nangu xool Ablaye Wade osé ñëw taxaw na naa leen defar ay robinet maafe gars yi ne jaay faay ñëpp tàcc pourquoi mu dem mais li muy wax xam na ko xam nga keroog maa ngi leen di expliquer par rapport ak stress nit bu stressé may expliquer yenn stress hormones yi ay cortisol yeeg adrénaline yeeg yooyu stress hormones yooyu nga xam ne ñoom dañoo doy waar dañoo am doole ci système bi bu ñu génnee rek moom léppay arrêté système immunitaire yeeg division cellulaire yeeg yëpp day arrêté xam nga expliqué woon naa la keroog léegi nag yàlla tamit dafa def parallèlement mu am ay yeneen yoo xam ne ñoom ay dopamine yeeg yooyu mooy yi lay kontaan loo yi indi affaire amour ak yooyu xam nga mooy dope xam maa ngi wax fi dope jógee gars bi day tox dopamine benn kii la ay oxytocine ak yooyu ñoom noonu xam nga donc ma ne leen woon il faut ngeen comprendre une chose quoi mooy nit ki bu stressé xam nga nit ki bu stressé par exemple yow tey dama jël exemple bu terre à terre ma ñëw ma ne la Vito le Galsénois amul lu mu jox waaw mais karo bi mooy dugg di ma irrité la amul lu mu jox famille am amul dépense quoi bu mu jox famille am Vito mu gis doomam yi bon yàlla nañ ko yàlla musal ci loolu exemple la rek quoi mu jël doomam yi et tout affaire bi di ko stressé donc moom Ndiak Sarr nuyu naa la moom bu fekkee ni moom ay yaakaaru ko fenn xam nga dafay lan lay système bi lan lay sécréter ay hormone stress ay stress hormone ay chemicals yoo xam ni yi ma leen doon wax rek yu bon yooyu lay stress parce que dafa stressé quoi donc cerveau bi lan lay kii autour de la cellule stem cell yooyu la moo fay daw mooy stress hormone yooyu may wax donc dafay indi genre déséquilibre dafay indi déséquilibre du milieu intérieur quoi dafay affecter homéostasie bi xam nga daf koy rajaxe léegi nag boo ko diggee ma ne ko booy suba dinaa la may naa la jox 100 000 francs suba moom xam na ni man fenkat laa de moom xam na ni man bon fen naa ko mësoon naa ko fen 3 fois ou 4 fois il est arrivé que man ma fen ko mais jour boobu ma ne ko suba naa la may 100 000 francs pourquoi moom muy nangu affaire bi quelque part pourquoi maayinam moom muy fermer l'œil sur le fait que le gars fenkat la mën na am mu fen ma pourquoi il ferme l'œil mun toog ba waaw est-ce que dina ma jox sax ah non dina ma jox xoolal
ba moment bi muy réaliser ne dañ ko nax boobu lay soog a taxaw saaga ndey xamoon naa ni fenkat nga mais avant loolu di am pourquoi parce que moment bi ñu ko waxee automatiquement maayinam cerveau bi moo ngi commencé kontaan moo ngi commencé jéem a équilibré wu am na élément mooy lan moo ngi sécrété ay hormones yoo xam ni dañu éliminer hormone stress hormones yooyu dañ leen di delloowaat ñoom ñu duggaat ci biir kër gi léegi nag yenn ñoom yeeg hormone amour yeeg ñoom oxytocine yeeg ba mooy bande ci hormones yooyu nag commencé génn hormones yooyu commencé nag nit ki nag day kontaan guddi googu dina ne waaye de moom de guddi googu dina xaw a nelaw par rapport ak guddi yi mu amul dépense loolu la psychologue yeeg gars yi ñoom kii loolu la ñu maîtriser wax leen ma ban président lañ fi fal te mësul fen ils ont tous menti à leur peuple que ça soit président américain ñoom ñëpp a fen amu ci ko mësul a fen ci campagne électorale ñoom ñëpp fen nañ ci campagne électorale pourquoi nit ñi parfois campagne électorale am na ñu ngi ko tuddee campagne électorale campagne waa ji dafay dem campagne quoi day dem feni quoi day dem pour convaincre la quoi même bu fekkee waa ji tu l'as jamais vu par exemple Macky Sall day disparaître ba élection ñëw mu dem pour convaincre la quoi non gars bi du ma ko votel yow nag yow nekk bi émotion ngay demee ci lépp sa lépp émotion la right mais moom day ñëw sa kër après bu ñëwee seet si la sa kër rek automatiquement loo ko contrôle nga ni waaye pourtant ku baax dafa ñëw nga commencé ko def mbokk même parfois sax bu nekkee yéen bokk ethnie nga commencé bokk def ko def mbokk ndax ay émotions yeeg yooyu léegi nag moom bien que menteur la il t'a menti pendant durant ces 4 dernières années là bu ñëwaatee sa kanam mu tenir benn discours fekk yow nga nekk si galère non bii pas naa leen indil ay robinet maafe ay robinet caakiri comprendre nga gars yi tàccu am ne waaye kee moom Ousmane Sonko mais de moom wóoluwuma ko wala ñu ne juge Dembélé wala Thierno Souleymane Thierno Sall wóoluwuma ko mais parce que ci sa système la yow il faut nga comprendre ce système di fonctionner lu tax ngay rejeter keneen ki parce que amoo bon moom dilagoo ak moom mais ngay accepter le pourri qui est déjà là et qui te parce que quelque part tu dis que c'est lui moom moo am pouvoir jox la li nga bëgg donc je vais lui donner une seconde chance affaire bi du foofu il faut pas qu'on oublie que mais il t'avait tenu le même discours il y a 50 ans et pourtant après mu fen la après il t'a menti mais pourquoi ngay nangu encore mu continuer campagne électorale am xoolal instant bi dama leen di wax ma jox exemple bi gën a patent moom il a compris moom ak nitam yi un programme bu ñu dugal seen subconscient parce que xam nañ leen qu'est-ce qu'ils ont fait mais Macky Sall dafa toog ne njaga photographe parel sa appareil bi yow kaay photo ñu mu toog qu'est-ce qu'il a fait mu toog moom ak jabaram ak doomam qu'est-ce qu'ils essayaient de faire Macky Sall dina lido ñuy toog di lido ma gis ñi dàqoon fustiger Macky Sall naan non cette fois-ci nag moom wax dëgg yàlla il wane nag moom tamit père de famille la waaw moo ngi wane benn gars yi commencé di am genre sympathie di kii benn sympathie pour Macky Sall moment boobu la par rapport ak toog na li lido mais tout est mais man dinaa nekk sa biir kër déjà li ko trahir mooy pour dire que moom cuune la ak photographe bi cuune la ak ñi fa nekk ses conseils ay cuune la ñoom ñëpp ay cuune et puis ils mentent mal c'est des gens qui mentent très mal xam nga n'est-ce pas wax nga dëgg Karim Diarra pourquoi parce que sa biir kër ak ku mënta nekk famille sa biir kër fi njaboot bi quoi njëlu fay comme li nga wax njaboot bi mais biir gaale bi mais pourquoi ñu soxla ay masque ci biir kër gi c'est sa fille ak son fils laa bëggoon wax pourquoi il a besoin de sol masque yéen a ngi toog ni di liro mais sama kanamu doom damay sol masque mais y a un problème c'était pas bien fait mais nag ils ont eu quand même yenn sénégalais yi parce que gars yi la ñu wax ñu ñëw ne waaye vraiment Macky Sall vraiment bii moom waaye na ni père de famille la xoolal nit ñi sénégalais ni mu amee yërëm ci xale ak ci mag loolu ci moom ci loolu la joué quoi donc mooy mensonge yi ma leen wax nit ñi manipuler le fait que xoolal du ñu dégg yenn kii tant que campagne électorale jotul ñu soog a làkk yenn làkk yi xam nga soog a wax ak ñun benn langue ñun bu ñu dégg donc pour dire que rek instant bi soyons très vigilants imam yi ñuy jàpp ni dem lewoon nañu seen jàpp benn imam bàyyi waa Touba julli
ñu jàpp waa Medina Niassène na waa Touba ak waa Medina Niassène ak ñeneen nañu comprendre ne xoola Iblis mooy doxam instant bi Iblis dafa bëgg jaxase umma bi dañ ñoo bëgg jaxase julliti nañu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax li ma gis mooy wallahi bu ñëwee mu jàppati benn imam fële benn imam bu ko jàppee mu def ko comme ni mu def vieux bi la na ñëpp ànd ahlul sunna murit tijaan képp kuy wax laa ilaha illallah muhammad rasulullah au moins même bu fekkee da ngay takk benn bandeau bu rouge buy wane ni yow instant bi àndoo ci war nañu manifeste ñu ànd ci pas que soutenir uma nag ñi di désobéir loi bi wala di kii waxuma loolu laay soutenir xam nga soutenir mais li may wax mooy ñoom teguñu conditions yi pour nit ñi respecter loi bi xam nga ñoom dañuy jouer quoi ay ci lido boobu la nekk ba léegi quoi xam nga loolu bu amee mais na nit ñi wane ni benn lañu te dañ ciy invité chrétiens yeeg ñëpp ñu xam ni benn lañu ba pare ñu bàyyi kenn bañ ñu jaxase parce que Macky Sall ñi nekk ci ginnaawam mooy ñoom Lat Dior ñoom Faidherbe mi exilé woon Sëñ Touba ñi doon sonal Maam Maodo Malick ñooñu même ñi doon sonal ñoom Omar Fouti ñoo fi nekk ba tey système la problème de système la système bi changé wul ñoom Faidherbe bi dee nañu mais système baa ngi fi ba léegi système bi dara changé wu ci Senghor lañ fi tegoon mais changé nañu Senghor par beneen Senghor bu tudd Abdou Diouf après ñu changé Abdou Diouf ñu changé kii par Abdou Diouf par beneen Abdou Diouf bu tudd Macky Sall Abdoulaye Wade sax moom mënoon na changer affaire bi mais il n'arrivait pas à lire les signes il y a des signes yoo xam ni dafay taxaw mais Abdoulaye Wade n'avait rien compris ndeysaan parce que moom moo mënoon changer Sénégal mais benn instant day ñëw di créer Kadhafi dafa mel ni il voulait coûte que coûte être le number one en Afrique quoi loolu moo ko sonal signes yi mooy lan mais tous les 40 ans yàlla bu waxee bani Israël koo gëm baax na ko man loolu laa gëm parce que damay kii ci alxuraan bi dama ciy gëstu te boo leen xoolee 40 ans avant 1960 xool leen 40 ans avant loolu ak 40 ans lan yan grand événement ñoo am yoo xam ne ay déclic ñoo am dama leen ngeen gëstu loolu dama ko gëstu ba pare xam nga mooy tous les 40 ans yàlla mu ne yaa bani Israël erré leen ci désert pendant 40 ans lan mooy plan bi derrière ban information lañu yàlla bëgg jox foofu pourquoi il avait choisi 40 ans pourquoi 40 ans bi quoi pourquoi yonent yi à 40 ans lañ leen di jox bon à part Jésus bien sûr bon après ñeneen ñu xamul mais ñi ci xam ñu bëri ñoom ñëpp presque à 40 ans parce que Jésus dafa war a ñëwaat anyway alayhi salaam mais à 40 ans lañ leen jox mission bi donc Abdoulaye Wade bi 40 ans yi matee xam nga signe yaa nga fa woon pour la première fois mu am un mouvement révolutionnaire bu jóge ci mbedd bi boo xam ne léegi changement total intégral maximal de paradigme doon na am mooy au moins benn président boo xam ni moom dafa ñëw leneen lu uteg li fi système bi kii te da nga koy sentir benn instant il s'est tourné vers les arabes il s'est tourné xam nga vers ñeneen ñoo xam ne bon détourné wu de la France et autres ba ñu utiliser ay ñoom Lamine Diack ak ay Y'en a marre ak yooyu pour l'éliminer c'est clair xam nga mais moom il n'avait pas compris que li mu commencé woon loolu la waroon continuer mooy li mu doon gëmloo gars yi donc foofu la nelaw bi nekkee Abdoulaye Wade léegi moo tax sama gars yi bu ñu waxee may il faut ñu xaaraat 40 ans dama ciy déconner tout le temps parce que loolu laa gëm même bu nekk loolu man damay gëmloo sama bopp loolu comme ça ma mën a que je pourrais me fixer des objectifs quoi xam nga daa mën fixer waaye tegal sama bopp ay ultimatum quoi parce que peuple tamit il faut muy tegal boppam ay ultimatum xam nga il faut ñu tegal suñu bopp ay plan ne bon dans kii lii laa war a def fekk 10 ans war naa jënd kër comme ça da ngay mën a ñafe pour jënd kër donc même ces 40 ans là kii la même boo ko gëmul waree fa mais def ci ay recherche d'abord ensuite mais même boo ci kiiwul kii ñu fixé wu ay objectifs ñu ne bon ñi fi nekk ñëpp comme j'ai l'habitude de le dire ñi fi nekk ñëpp ñoom ñi fi nekk pour la plupart le mal est tellement profond que ils peuvent pas être la destination opposition bi laay wax ils peuvent pas être la destination ils sont juste le chemin qui peut mener à la destination mais destination bi 40 ans yi bu ma teel xam nga donc chaque 40 ans effectivement day am benn génération bu bees génération boobu nag mu jaar yoon mu jaarul yoon affaire yi kii donc pour dellu si waat un point très important mooy li ma doon wax mooy kilifa diine yi tamit kii nu mu tax imaam yeeg yooyu dañu xool tamit bu ñuy jalgati loi bi parce que tamit ñun sénégalais ñun ñoo élire gars yi quoi te defe naa moom bii paam dañu xool ñun ñi ñuy fal ñan la ñun war nañ ci bàyyi xel ne ñi ñuy fal ñan la
donc ñoom bu ñu xool seen diggante ak yàlla bi kese bien que ñun ñoom lañu àndal bien sûr parce que tamit xam nañ nit sa diggante ak yàlla nu muy fooree boo amee iman dafa doy waar da ngay gis yenn gars yi da ngay yenn nitu yàlla yi lu tax ñu daan dem di rey seen bopp yenn saxaaba yi lu tax ñuy dem di am nga fi ñu tolloon quoi niveau bi ñu eggoon ñoom quoi xam nga parce que iman moo demee noonu on comprend cela mais nag na ñuy xool conséquences yi tamit parce que bu ñu jalgatee rek kii bi ñu xaw a défier loi bi ak ni ñu koy défier aussi te amul communication dina am ay taalibe yu si topp yoo xam ni mbëggeel bi ñu cofeel bi ñu am ci ñoom dina tax ñoom ñu def loo xam naka sa dul noonu wala ëllëg dans 20 ans ñu fàttali ko mais imam diw defoon na ko fi garaawul ñoom tamit ñu def xam nga léegi nag on va indi benn germe bu bees dugal ci bopp ni ci mooy lan loi bi garaawul le sacré là xam nga moo war a ñëw tegu ci kaw loi bi même bu nekkee république beeg yooyu yëpp mooy loi wu sacré bi mooy lan diine bi li muy wax tal te ñun Sénégal nous avons bon amin du charia moo fi daw c'est ça la réalité du dëkku charia du dëkku charia du charia moo fi daw donc am na yoo xam ne ñun nangu nañ ko yàlla moo xam ne lu tax muy daw mais il faut tamit ñu respecter loi bi aussi xam ñu respecter kii nu muy fonctionner dëkk bi nu muy fonctionner parce que problème bi du Macky Sall quoi mais nit yi ñooy problème bi sénégalais mooy problème bi quoi ak moyenam ni muy fonctionner donc daal pour conclure daal li may wax mooy du yoon du dëgg yoon ñu jàpp góor googu limaam laa di ko sonal alors que am na ñeneen ñoo xam ne julli nañu ñoom ñoo ngi julli waa Medina Gounass ñoo ngi dajaloo n'est-ce pas te mu nekk lu baax tamit parce que amoon na paa yu sell lu ñu fa xamoon nit yu sell wax dëgg yàlla ñoo xam ne ñoom fa lañ bokkoon ñun ay Haalpulaar lañ xam nañu quoi ñu gis paa bi kii dafa sell quoi xam nga léegi ñu gis aussi Touba même chose xam nga donc ñu ñëw jàpp Medina Niassène imam Medina Niassène bi ñu jàpp ko loolu pour jaxase jullit yi la loolu def leen ci très attention comme affaire kumba am ndey kumba amul ndey la xam nga bu ñu nangu ñu ñuy jaxase te tamit nañuy jàppalante nañu soutenirante quoi xam nga man daal loolu laa ci am comme point de vue xam nga mooy qu'on refuse aussi de nous battre sur 10 millions de francs chaque ñoom ñoo ko tey chaque jour ñu indi lu bees ils nous détournent de l'essentiel en dressant ay front chaque jour ñu indil un nouveau front boo xam ne ci la ñu war a dem ñun tamit tête baissée ñu foncé ci suba tey affaire imam la ñuy wax xool leen suba dinaa fi ñëwaat beneen live di wax leen après ñu fàtte waxu imam bi xam nga mais fekk ñoom système bi la ñu yor la ñuy ñoo ngi sànni seen kii ñun tamit il faut ñu dawee par rapport suñu système ñu xool c'est quoi l'essentiel ñu focus ci l'essentiel pour le moment l'essentiel mooy lan parce que mënu ma wax loolu te du ma wax par exemple lan mooy solution bi lan mooy l'essentiel xam nga mooy lan pour le moment Macky Sall doo fi faluwaat xam nga manipulation toutes ces machinations là yi ngay def c'est juste pour ci campagne électorale nga nekk defal lu la neex disqualifié nañ la bu yàgg amul looy def instant bi déjà nga jël dëkk bi nga jaay Auchan suñu pétrole bi ngay jox ay ñoomin Frank Timis yéen ak seen groupe bi bien sûr ay dégâts yi ñu fi def yëpp moo leen disqualifié vous n'êtes plus qualifié pour diriger le Sénégal loolu kay dafa leer parce que li ngeen def dafa ëpp quoi vous êtes allé trop loin Sénégal instant bi imagine avec tous les contrats pétroliers yu gars yi signé tubaab yi xaalis bi ñu dugal ci pétrole bi investissement yi ñu def wallahi jaral na leen ñu taal Sénégal Macky Sall ci danger boobu la ñu dugal tey pays yi nga xam ni dañoo am pétrole nekk ay yenn pays yu xaw a yamambaay ni tout le temps fexe nañ ba def fa guerre civile am fa bien que nag ñun diine bi quand même moo ñuy may doole moo ñuy sauver quelque part xam nga mooy kilifa diine yeeg yooyu xam nga au moins ils sont obéis donc loolu moom ñuy sauver mais kenn xamul parce que pourquoi kenn xamul mooy léegi jigéen day taxaw ne moom yonent la xam nga góor taxaw loolu léegi am na Sénégal quoi donc kenn xamul Macky Sall wallahi sénégalais yi instant bi l'heure est grave l'heure est extra archi grave lu ne xaj na ci parce que tubaab yi dañoo dugal seen xaalis ba pare te tubaab yooyu noonu rasulullah sallallahu alayhi wasallam am na lu mu waxoon ci ñoom de sahaaba yi mu ne leen ar-Rum mu ne di ngeen gagné Perse yi di ngeen leen dominer Perse yi seen empire dina tas mais mu ne ar-Rum non les Romains pourquoi mu ne parce que dañoo mën a xeex ci air
xeex ci montagne xeex ci suuf parce que fi ñu mënee rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy wax te muy wax ak saxaaba yi te ar-Rum moo ngi fi ba léegi donc seeni pexe rasulullah buy wax loolu mais dañuy comprendre fan lay waxee seeni pexe la seeni pexe ci montagne seeni pexe ci air seeni pexe ci suuf seeni pexe parce que Iblis dafa yàgg te ñoom la àndal benn instant donc moo tax ma ni lu ne xaj na ci instant bi lu ne xaj na ci nañu fi éliminer Macky Sall et à éliminer Macky Sall li muy def fi campagne di dàq ay son beau-frère di créer ay Aliou Sall lépp ci campagne la nekk Macky Sall n'est plus qualifié pour diriger ce pays là jaxase na Sénégalais yi xool nu mu jaxase na Sénégalais jàpp imam bi jaxase Sénégalais yi imam bi kii encore une fois c'est juste pour jaxase ñu c'est juste pour jaxase ñu ba fàttaliwaat leen ko encore parce que c'est important imam Ndaw fan la mujjee fan la imam Ndaw mujjee ah problème imam Ndaw bi fan la mujjewul fenn dañ ko tooñ jàpp ko tëj ko sonal ko xoolal ñoom ñoo am fit déggu leen bu baax li ma leen di wax nii man de awma fit bi ñu am fitu mais benn daara koo xam ne day diriger benn daara bi lan lañ fay jàng chaque jour bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah ay xale yu innocent chaque jour ñoo ngi fay jàng Fatiha Falaq ak Naas dem ba Ali Imran ñoo ngi fay jàng Baqara ñoo ngi fay jàng alxuraan bi yëpp lañ fay jàng ay xale yu innocent laa wax mu nekk benn machine buy daw mais yow nga am fitu mais arrêtez machine boobu quoi mais il faut être vraiment evil ak am fit ak ñeme yàlla pour nga bu nekkoon imam Ndaw était coupable waaw mais ndekete lépp ci ay fen ngeen ko teg ay téléphone satellitaire dañ ko jàpp ak dollar ci këram dañ ko kii nangam donc yan force ñoo nekk ci ginnaaw Macky Sall et puis Macky Sall comment est-il fit bi mu àndal quoi fit bi mu àndal ban genre fit la àndal c'est la question qu'il faut se poser man chaque fois dama leen koy wax ku bëgg jarul sax ñuy wax imaamu Léona Niassène nañu basé wu ci le cas imam Ndaw rek pour ñu comprendre tout ce qui se trame présentement te wax encore une fois gars yi bu leen fàtte ni dañ ñoo yàgg infiltré même Blaise Diagne jamonoy Blaise Diagne avait tenté mais di bind ay lettres pour ñu libérer Sëñ Tuubaa xoolal ni ñuy def dañu def seen affaire satan yooyu la ñuy def pour ñu mooy bi ñu ko exilé bind lettre pour ñu libérer ko te pourtant xoolal moom moo dugal franc-maçonnerie biir Sénégal Blaise Diagne moom ñu tuddee lycée Blaise Diagne tuddee ko avenue Blaise Diagne moo dugal franc-maçonnerie biir Sénégal donc ils sont encore là ñoom ñooy jàpp imam yi ñoom ñooy jaxase jullit yi ñoom ñooy encore une fois Mame Abdou Aziz Dabakh du waxantu du woon yàlla na ko yàlla yërëm te yéexeñu du woon nit koy waxantu bu demee ba jël kàddoom ak ni mu sellee woon jël kàddoom taxaw mu ne xam nga ñooñu duñu tooñ quoi kooku du tooñ dañu wax dëgg bi ñu fi nekkee xaw ma ñu ko xamul mais ñun fréquenté nañ ko quoi xam nañu gis nañ ko et tout donc da ngay gis ne kii dafa sell quoi kii góor gu sell la wax dëgg yàlla te loolu am na Sénégal am na ñu mel noonu foo dem am nañu sell wax dëgg yàlla biir Sénégal yàlla may nañu loolu mais bu demee ba jël kàddoom mu ne franc-maçon yi Séné ba pare muy tudd ay lieu naan fële xam naa kër gële temps kër X kër Y foofu ngeen di kii lii ngeen di def mu wax ci mais c'est pas c'est une réalité parce que dëgg la ils sont là ils sont au Sénégal avec nous au Sénégal ñoom ñooy manipuler nag pour la mooy seen plan mais nañu waxante dëgg la mooy seeni plan donc sénégalais nañu yeewu ñu xam li jàppoon imam Ndaw li jàpp imam bi li ñuy manipuler diine bi ni ñuy fexe di jaxase nit yi nañu xam ni loolu ñoom seen agenda la bokk ñun nag ñoo war a yeewu ñu xeex loolu ni ñu koy xeexee mooy ñu jëlee fi Macky Sall normalement sax 2024 sax warul jot pour ñu jëlee ko fi mais nag dañuy respecter ay comme que ay loi lañ fi tegoon ñu respecter loi yi rek dañoo ne élection parce que man gëmuma élection pour man élection mooy arnaque bi gën a ñàng bi nga xam ne élection du affaire nit ku ñuul man mënoo ñëw man may deew a xiif waaw justement Alima aéroport Blaise Diagne xoolal may deew a xiif aw ma lu ma lekk nga ni ma gars dama la bëgg diriger quoi mais léegi votel ma diriger la n'est-ce pas mais man yor naa xaalis quoi xaalis bi nga xam ni bon yow mën na faj sa xiif quoi mais garaawul toogal nga deew a xiif léegi bàyyil man ma cotiser ji ko quoi pour mën a bokk ci élection yi quoi
maanaam dañoo teg benn système bu tudd da nga war a cotiser quoi nu mu tudd sax encore caution da nga war a joxe caution quoi man ak ñeneen léegi sax bon gën nañ bëri parce que ku nekk war nga joxe 30 et quelques millions mais nga ñëw may deew a xiif nga ni ma way 30 et quelques millions gars yi deewal a xiif le temps man ma cotiser caution bi léegi yow après pour ma falu quoi mais je dois pas m'attendre à ce que yow nga génne ma ci man gëmuma you know what I'm saying man gëmuma benn système boo xam ne day ñëw 1960 ba léegi on m'a offert une opportunité pour me changer sama destinée que 5 fois xaw ma 6 fois de 1960 ak tey ñaata yoon lañ dem campagne électorale ñaata yoon 60 ak tey système boobu ñaata yoon ah bu ñu waxee ñuy wax waxi démocratie naan non booy affaire démocratie ni ñu koy définir selon le dictionnaire occidental le dictionnaire du tubaab mais pas selon notre dictionnaire à nous ah donc est-ce que ñun dañu waruñu xoolal réinventer benn système boo xam ni mais qui perdrait pas de vue ñun ni ñu mel en tant que doomu aadama benn système buy xamalimal boo xam ne tey jii ñun nous acceptons que par exemple benn nit ku baax nekk fi garaawul nit ku baax la ah nous pouvons l'accepter mais ñun koñ boo gis am na nit ñu baax dañu ñëw ne ok tubaab bi ay député da ngay voter n'importe qui ñëw nekk député n'importe qui ñoo xam ne jànguñu alxuraan jànguñu école jànguñu ci mbedd bi parce que yoroon nañu làmmiñ bu neex boo xam ne mën nañu inciter les gens à ce que ñu voter après ñu nekk député nekk kii quoi mais koñ bu nekk biir Sénégal am na fa minimum benn nit ku baax koo xam nit ku baax la koo xam ne xoolal wallahi ñëpp a ko seedeel ne nit ku baax la ñëpp a ko seedeel koñ boo dem Kaolack Touba Tivaouane am na benn paa boo xam ni wala benn waay boo xam ni am na xam-xam benn jeune wala dara koo xam ne am na xam-xam boo xam ni ah wala baax sagesse laay wax sax boo xam ni mën na nekk njiit mais fan la ñu war a inspirer pour jël suñu njiit yi pour fal leen choisir leen mais ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak ñeneen ñi nga xam ne système yi nga xam ne doxoon na ah mooy lan dañu xool les meilleurs la ñu war a xool waxuma sax côté jiite mais côté assemblée dañu xool les meilleurs ah tey jii bu ñu waxee ñu ne Tivaouane lii am na fi Touba lii am na fa la mais xool leen les meilleurs au niveau de Touba les meilleurs au niveau de Tivaouane fu nekk am na fa Thiaroye Pikine am na nit yoo xam ne ñëpp leen nangul ne kii nit ku baax la mais xam nga lan la nit ku baax boobu wallahi daf ñuy jàngal alxuraan fekk moom moo ñu jàngal li ñuy jullee moom moo ñu ko jàngal de mais xool dañ ko fay bàyyi ñun ñu topp keneen quoi moom xoolal bu ñuy génne xaalis wala dara moom duñ ko jox dara quoi dañ koy fàtte nañ bi ñu nekkee xale mooy te pourtant yàgg nga xam ni ko boo koy nuyu nag waa jaay nga may ko benn 1000 francs nga avancé te pourtant moom am na sagesse wallahi xoolal bu ñu xoolee histoire Taalut lan la yàlla wax mu ne il est fort te ku sage la bani Israël lan la ñuy wax waaye mais nañu waxan dëgg Samuel mais kii mooy nekk suñu kii nga xam ne genre forgeron la kii la ñu bàyyi mu nekk suñu chef mu ne Allah moo commandé pour mu nekk seen chef boñ ci bëggee génn ah n'est-ce pas léegi nan la demee yàlla joxe ay critères yi nga xam ne ci la ñu war a choisir njiit bi mu ne parce que waa ji il est fort ba pare dafa sage ah ba pare beneen bi mooy Sénégal par rapport ak ni ñu war a partage gâteau la quoi partage gâteau la bu ñu xoolee par exemple njiit bi duñ ko war a tànnee ñu xool ñu inspiré ci yonent yàlla Yusuf alayhi salaam bi mu ñëwee mu wax pharaon bi moom géntam bi lan la pharaon bi ah yow de ci sama rapproché yi ngay bokk ah yow de moom di nga bokk ci ñi ma jege lan la ko répondre est-ce que dafa ñëw rek parce que position privilégiée la boo xam ne nekk ci wetu pharaon na mais loolu mais comment lu rëy la mais Youssouf ne ko non bàyyil ma gérer ah dépôt yi town bi ma nekk ministre du commerce xaw ma lan ba pare ministre boo xam ne dafay wàcc sur le terrain ba pare yàlla jaarale fa nag bu war a dajeg ay mu war a retrouver famille am ci loolu du dëgg pourquoi moom mu wax loolu la mais parce que loolu la xam ki ko jëndoon Al Aziz mais Al Aziz loolu mooy liggéeyam donc Youssouf jàng na foofu Youssouf jàng na xam na donc ni ñuy gérer kii ba loolu mooy profession mais ñun jaxase mélangé rek ku ñëw da ngay ñëwee la diw ah moom de am na influence parfois dañu tànn nit sax xoolal parce qu'il manie bien la langue de Molière parce que il arrive à dénoncer ay affaires ba pare il manie bien la langue de Molière ñu ne non gars mi njiit la quoi wala benn gars bu nekk Amérique quoi parce que Amérique la ñu gis ko mu ànd ak Obama ñu gis ne gars bi mook Obama ñu ne non kii waaye yow gars looy xaar pour nekk président mais Obama comme maire ñaata nit la rey bi mu nekkee fii moom président
ñaata jullit la rey ñaata kii la ñu gis ngeen bi mu ñëwee Sénégal kooku est-ce que référence la ci ñun non ñun ci loolu la ñuy tànnee suñuy njiit alors que dañu tout le temps dañuy xool lan la nit ki yor quoi lu palpable lu ñu mën teg loxo quoi oto bu nice bi mu yor kër bu nice bi mu yor wax bu kii bi influence bi mu am wax bu neex bi mu am et tout mais du ñu xool sagesse su ana sage yi ñoo mën a jiite. xam nga donc ñun bu ñuy réinventé waat suñu système boo xam ne ñun ñoo ko war a boo xam ne dafay démarqué wu de l'Occident du système de ce système qui nous a été imposé pour ñu démarqué wu ci mais il faut damay joxe ay excuses nii rek am na yu gën a pertinent bien sûr am na fi ñoom Ndiak Sarr xam nga psychologue yooyu ñoo ngi fi xam nga bon juste damay kii rek mais am na ñoo xam ñoo gën a qualifié pour sax wax exactement lan la war a demee quoi xam nga mais ñàkkuñu ko biir Sénégal pourquoi des médiocres diñ diriger. Pourquoi Macky Sall di ñu diriger pourquoi ay ministres médiocres di ñu diriger pourquoi ay ñoom Farba Senghor di ñu diriger pourquoi ay kii Cissé Lo di ñu diriger pourquoi ñun ñëpp di ñu diriger pourquoi ñuy nangu ñuy dem ba dugg ci diine bi di jaxase di jàpp ay imam fii di def pourquoi c'est ça la question donc ñun ñoo mujjee suñu ñàkk fayda la daal xam nga donc heure ndogu léegi mu jot sama gars yi waxtaan bi kii na mais daxale koor ak yéen mais nag mais grand dafa am sama benn grand boo xam ne vraiment je tiens à le remercier xam nga mooy grand Madi Wack Touré keroog pour dire que vraiment kii bi apprécié naa ko trop affaire bi nga bindoon keroog jël sa temps parce que kilifa nga yaa ñu mbag kilifa nga vraiment ba pare le fait que nga jël sa temps bind moment boo xam c'était pas évident et tout donc dañ ko apprécier wax dëgg yàlla pour man kilifa nag noonu lay def mooy engagé wu auprès des jeunes xam nga parce que à mon avis c'était on a beau dire y'en a marre fustiger y'en a marre nan gars yi dañoo jaay sénégalais yi nangam mais tamit la première erreur bi am moom mooy les anciens bi affaire bi kii bi y'en a marre taxawee di def li muy def ils avaient refusé de s'engager auprès des jeunes bi ñu gisee ay ñoom George Soros ñëw taxaw ay ñoom Jospin la xaw ma le président français la ñëw taxaw jóge ba France ñëw pas président ministre français boobu juif boobu bi mu jógee mu ñëw ba Parcelles Assainies seet si Y'en a marre affaire bi waroon na leen wax dara quoi mooy lan mais ça c'est votre jeunesse il faut ngeen engagé wu mënu moon comprendre Cheikh Hamidou Kane deful liggéey boobu alors que mu bind affaire l'aventure ambiguë Samba Diallo il était jeune il était avec la Grande Royale ñooñu peut-être ay donc loolu lay inspiré à un moment n'est-ce pas donc bu ma gisee ay mag yu ñëw di engagé wu noonu ci jeunesse bi di wàcc seen bopp xam nga di wàcc seen bopp carrément di nekk ak jeunes yi comme Grand Diallo bu Maroc xam nga ak ñeneen bien sûr ku lim jum xam nga donc dañuy sant yàlla rek xam ni vraiment mënuñu perdre espoir aussi quoi xam nga mënuñu perdre espoir xam nga incha allah yàlla dinañu dimbali Sénégal yàlla dina dimbali Sénégal parce que Sénégal nekk na peuple boo xam ni Iblis dafa am xam-xam lu tax mu sonal Sénégal parce que dafa am xam-xam xam na ne ñii bés bu ba leen mayee tuuti répit xam nga démb Madiaye maa ngi lay nuyu Madiaye Diop pour show démb maa ngi koy expliqué ci showam bi maa ngi doon wax gars yi ne boo leen xoolee jour tabaski korité sénégalais yi wala jour ngalax yi affaire yooyu xool leen par exemple gars yi kenn du xuloo kenn ñëpp ay gentil ñëpp ay nice mënuñu gars yi bu ñuy sénégalais bu ñu amee yeneen fàlle bi ñuy tox cigarette booy chumok bi buy daw caayen bi di daw mais gars yi ñëpp ay nekk waay mais nañ wax di dëgg Laurent Fabius merci moom laa la wax sànq sénégalais yi bu kansama mais pauvreté mooy sonal peut-être mais Iblis xam na loolu te dafa am ay taalibeem dafa mel rek affaire kémiti te Iblis est là affaire kémiti bi gars yi doon wax non gars yi waaye ils sont minoritaires mais leen déedéet ils sont pas minoritaires de ñoom li ñuy wax di saaga rasulullah yenn kémiti extrémistes yi ñuy saaga rasulullah di saaga kii bi mais ñooñu noonu mais Iblis moo leen di accompagner ak shayatin yi da ngay xam ñaata jinne yu bon ñoo leen di accompagner da nga xam Iblis ñaata ci soldat wam yi la yónni peut-être yónni na 1 million de soldats donc ils sont pas minoritaires parce que am na yeneen force yu nekk ci ginnaaw te bu ñu sóora nañuy sóoraale force yooyu quoi xam nga moo tax may wax ni Iblis bon xam-xamam dafa xam ni sénégalais yi bu leen bàyyee ñii dañu tas programme am mooy lan yóbbu gars yi safara loolu rek mooy programme am parce que gars yi ni ñuy gëmee et tout bon bien que y a des brebis galeuses bien sûr loolu gis day am exception ñoom Macky Sall c'est l'extrême paroxysme
de whatever xam nga mooy le sommet quoi xam nga mais quand même am na ñu bëri ñoo xam ne ay nit yu baax lañu xam nga donc loolu moo tax ñun ñuy jàpp espoir xam nga déjà moo tax ñu lancé ay 313 bi xam nga ñoom Tamsir Bathily boobu ba léegi nag ñoo ngi ci underground ñoo ngi waaj a génn nag 313 xam nga incha allah mu nekk beneen combat boo xam ni incha allah parce que bëgg nañ nit yu baax ñi rek lañ ci woo par exemple ñu baax ñi rek lañ ci woo quoi xam nga am na ñoo xam ni nous sommes inclusifs ah ñëpp xëy nañ parce que affaire Sénégal la mais ku jalgati mënoo bokk ci leader yi leadership bi bien que bon amul leadership naan kii mooy chef non mais ñi nga xam ne jaaro nañ fenn jalgati non mënatuñu nekk leader il faut ñu set wecc kese ñoo fa mën nekk xam nga ñun loolu mooy plan bi en fait xam nga donc maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp donc di remercier encore suñu grand bi Madi Wack Touré bu baax di ko nuyu bu baax di nuyu gars yëpp Ibrahima Daata Hamad Réeru salm nim